لا إله إلا الله سيدنا رسول شيخ بكل تنجاسان يايدني بناما أجا قلبي من خيال قد سرى أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne bu mag bi di Al Bichayfi TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar fa tabarakallahu tey nag ñu ñëw ak yéen ci seen émission yowmul jumaa ñoo ngi ci ajjuma tey jii nga xam ne fa tabarakallahu ñuy dégmal gàmm kon tey sunu waxtaan yëpp day ñëw ci gàmm waaye day ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi comme ni ngeen ko gisee rek sunu jotaay yu ne dañuy dalal boroom xam-xam tey nag ñu ngi dalal koo xam ne def naa ne mas ngeen ko gis ci plateau bi muy oustaz Baye Sidi Dione di doomu maam Góor Dione di doomi taalibe moom it ñëw doon jàmbaar sàkku xam-xam ba am li ko ci yàlla dénk di ñaan yàlla xeeb te dolli te barkeel ko doon ko baax tey nag mooy sunu gan ci sunu émission yowmul jumaa tey nag lépp day nekk ci wàccaayu gàmmu ku wax gàmmu sa xel dina dem Njaasaan ku wax gàmmu sa xel dina dem Tiwaawoon waaye ku wax gàmmu sa xel dina dem Medina Baye ku wax gàmmu sa xel dina dem Canaba ku wax gàmmu sa xel dina dem fépp rek nga xam ne dañu fay gàmmoo ci àdduna waaye rawatina sunu mbokku malien yi nga xam ne waxtu wii ñoom it ñu ngi waajal gàmmu gu baax sunu mbokk sunu sëriñ sunu baay Cheikh Sidi Yahya Kunta bu Komine tabaarakallahu moom it mu ngi waajal gàmmu gu rëy foofu ca diwaanu Ségou ca Komine ay Serif Ousmane Madane Haydara moom it njiital Ansar moom mu ngi waajal mawluutam nga xam ne àdduna fay daje kon soo ko toppee da ngay gis ne àdduna yëpp ñooy maase di màggal bésu mawlud yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ji ñaan yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan di ñu teewlu di ñu bàyyi xel bu leen fàtte abonné yi ndax dina tax chaîne bi gën a am doole kon képp ku ñuy seetaan na ngay abonné di aimer di commenter bu ko defee chaîne bi day gën a am doole li ngeen bëgg yëpp mu di leen ko defal waaw kon bu ko defee rek tey seen émission yowmul juma ñu vendredi ñu ngi ci ajjuma ñaar fukki fan ak ñaar ci mois de août bu ko defee rek ñu ngi dalal sunu sëriñ sunu oustaz mu fas yéene ñëw ak ñun ci njàngalay mag ñi waaye mag bu ñu tànn tey nga xam ne mbindam la ñuy waxtaane muy sëriñ Mohamed Bouna Kunta nga xam ne doomu buuna maam la buuna maam di doomu xalifa di doomu Cheikh al Bunaama waaye doy na ci rek kan mooy sëriñ Mohamed Bouna nga ne mooy woy juru sëriñ Papa Abdourahman Kunta bu Njaasaan nga ne mooy woy juru Cheikh bu Khalifa Kunta nga ne mooy woy juru imam Bouna Kunta waaye nga ne mooy woy juru sëriñ Baye Mohamed Kunta demet kooku rek doy na ci tegtal ne ku nu war a waxtaane ay mbindam tey di ngeen xam kan ma yonent sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi balaa ñoo guddal waxtaan gi rek dañuy jox suñu invité muy sëriñ Baye Sidi Dione boo ko defee mu nuyoo ak yéen ñu soog a ñëw ak moom ci waxtaan bi incha allah ndax waxtu baa ngi auzu billahi samil alim min alsheytaan arrajim allain bismillahi arrahmani irrahim allahumma salli ala sayidina muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha
وآفية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وديائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. طلع النور المبين نور خير المرسلين نور أمن وسلام نور حق ويقين ساقه الله تعالى رحمة للعالمين وبعد. سيدي عبد الرحمن وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ñu dellu nuyuwaat la waaye nag di kontaan lool ci soññi gi ñuy soññi ndaxte dalal gii nga ñuy dalal ci plateau yi soññee la ñeel ñu ngir lan ñu dem gën a ubbiwaat téere yi waaye nag sëgg ci ndaxte loolu moom mooy li ñu war. di nuyu yi tamit sunuy wayjur ndaxte ginnaaw yàlla ñoom ñooy sunu buntu àddina ak aljanna di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla yal na yàlla may leen wér waaye nag may leen sutura ak salaam. di nuyu alxalifatul am di tariqatil qadiriya cheikh bu sidil maxtaar di ko ñaanal yàlla moom it yàlla na yàlla guddalaw fanam waaye nag yokku ko wér bàyyi ko ci kanam usra gi yëpp. bu ma ko nuyoo rek yaakaar naa ne nuyu naa mboole seen rek njabootu kunta waaye nag di nuyu sama waa kër sëriñ ma bàyyee ko fa ci lu yàggul dara di waa jaamal waaye nag di jiital ci nuyoo boobu sunu sëriñ El Hadj Dame Cissé nga xamante ni macha allah suñu tàkkalikoo ak moom keroog amee nañ ca njàkkare lool ndaxte gis nañu yëg-yëg gi mu am ci ñu ak ñewante gi ak yéene bi yàlla na ko yàlla fay loolu waaye nag di nuyu mboole seen rek waa dëkk ba nga xamante ni bii bàyyeekoo naa fa dindu fak di ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi fay yeewoo yàlla na yàlla yokk sa sutura yokk sa wér ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon bu ko defee rek dañuy gàttal ndax comme temps bi gudd yàggut incha allahu rabi ñu fas yéene laa diglu rek ci laaj ak tontu lépp loo ñu laaj rek incha allah ñu tontu ci bu soobee yàlla. ñoo ko déggandoo li nga xam ne noonu la nuyoo fa tabarakallahu di nuyu xalifatul am cheikh bu sidil maxtar al kunti di nuyu naatiqul rasmi cheikh mouhamadul xalifa kunta di ñaan yàlla na yàlla woyofal yéen wi yàlla sàmm leen bu baax waaye di nuyu tam mbokki Cees yëpp nga xam ne magum taalibe yaa ngi fi cheikh Bekay Njoon ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu bu baax ndax ñëpp ñuy bàyyi xel waxtu wi Njaasaan Ndànka Ndeer Sanci Kaffrine Louga Koungheul Tamba fépp rek ñu ngi bàyyi xel émission bi tey. kon mbokk yi sëñ Baye Sidi ni mu la ko waxee ñu ngi dëgmal gàmmu te ku ne gàmmu wax yonent bi te ku ne yonent bi bëgg a xam kan mooy yonent bi tey loolu rek la ñu bëgg ñu dugg ci. waaye jaaree ko nag ci njàngale sëriñ Mouhamed Bouna nga xam ne adduna yëpp maaso nañ ne amul morom ci wàllu xam-xam Ibou Sakho seede na ko ñu bari seede nañ ko kon fa tabarakallahu ñu bëgg rek nga ñëw ak ñun ci juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñi nga xam ne ñu ngi waaj gàmmo sëñ Mouhamed Bouna li nga xam ne wax na ko ci yonent sallallahu alayhi wa sallam dina tax ñoom ñu gën a fagaruwaat gën a xam ne gàmmo bés bu ñu war a màggal la loolu rek lañ bëgg a ñëw. macha allah sëñ Abdourahmane jazakallahu anna xayran di jéggaluwaat waaye di nuyu ñetti Mouhamad yu am solo ci man. kenn ki di Baba Ahmed mu Cheikh bu Mouhamed Baye bu daanaka baraana lu nekk ci ñun moom moo ko def. ka ca des di Serigne Cheikh Ahmedou bu Serigne Maam bu Sidi Yaxya nekk jàmbaar lool moom it taxaw ci ñun taxawaay gu am solo ak Mouhamad ñu koy wax Serigne Maam bu mu Serigne Moustapha ak Serigne Baye Mouhamad Kunta ñi moom mënumaa toog ci plateau ba jóg fa te duma leen nuyu waaye nuyu mboole seen rek ñi nga xam nekk nañ ci commission scientifique ba ñaanal leen yàlla borom bi subhaanahu wa taala nii bi nga xamante ne am nañ ko ren yàlla na yàlla mottali ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni dag ñoo laaj kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag jaaree ko ci mbindu ki nga xam mooy Serigne Mouhamed Bouna dafa tawat moom Serigne Mouhamed mu mel ni attanatul cofeel gi nga xamante ni gi maanaam moom mooy rëj loo xolam mu yëkkati xalimaam ni barxul garaami qad bara qalbi wa bittu saahira min xubbi man laysa yura sabihuhu fil bashari
nee na méttitug cofeel yatt na sama xol maanaam tere na maa nelaw loolu nag yóbbee ma ak foog mooy ñàkkaa nelaw toog maanaam guddi nga war a tëdd di nelaw pour récupérer mënoo nelaw ngir li nga xamante ni maanaam moom moo nekk sa xol di ci rëj-rëjloo sonal la loolu tere laa nelaw waaye nag cofeel googu ci kan la ko jëmee mu ni min hubbi man laysa yura sabihuhu fil bashari ci bëgg ka nga xamante ni kii amul kenn koo xamante ni kii dees na ko ndurale ak moom ci mbindeef yi ndaxte bu fekkente ni yonent bi am na koo xamante ni kii mënoon nga ko koo misaalalee ni moom ak diwkat ñoom ñoo nduroo kon bu boobaa boo demee ban na mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam baa nga bëgg ko rek du jar ngay ñàkk foog wala dara waaye fu mu mënti nekk ci àddina moom comme ku soriwul mën ngaa dagg paas wala bu sori itam nga dagg paas ngir lan nga dem xool nit kooku sa cofeel gi nga xamante amoon nga ko ci yonent bi ba mu sonal la ci sa xol mu daal di deñ waaye nag ñàkk ak nduróole ci àddina moo tax Serigne Mohamed ni la nag loolu nag moom moo ko yóbbee tey njàkkare ga mu nekkee ak mettit ga mu nekkee ak yooyu mu nekkee yëpp mu mel ni daf ñoo bëgg a xamal kooku mooy kan mu ni fa zaaka afdalul ibad sallallahu alayhi wa sallam moom moo gën ci jaamu yàlla yëpp nag waaye nag wa haadiha ila rashad yemul ci gën leen waaye nag moom mooy jóg di gindi jaam ñi jëme leen ci njub mu li la nag kon nag muhibbuhu naalal ayat min qadirin muqtadiri nee na nag ki nga xamante ni bëgg na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana am ay ngëneel yu rëy a rëy yu màgg a màgg yoo xamante dafay jóge koo ci borom bi subhaanahu wa taala di wàcc ci li nga xamante ni bii maanaam moom mooy nit koo nga xam bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñaar yi nga wax mooy fu mu ne sabihu fil bashar ak fa zaaka afdalul ibad wallahi laa ilaha illallah foofu ko dal nee na shabihuhu fil bashari maanaam ki nga xamante ni maanaam man bëgg naa ko moom mu fogloo ma nee na kooku day amul kenn koo xamante ni kii des na ko maanaam nduróole tey kon yonent bi amul morom moom sallallahu alayhi wa sallam moo tax boo demee ci burda bu seyri ba mu fay wax di ñu ko misaal dafa ñuy fa mablawul ilmi fiihi annahu basharu maanaam dayet tollu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam buñ ko dee misaal daal ci gàttal rek mooy ci dayoo rek mooy nit la waaye ndax nit la rek doy na mu ne la déedéet fa mablawul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihimi waaw kenn du moom tamit dégg nga moom day toll xam-xam ci moom mooy nit la rek comme ñun ñëpp waaye nag doon nit googu dafa am la ca yàlla njàmbaas waaw nit pilis waaw nit la waaye nag pilis googu nag moo tax maanaam Sëriñ Mohamed ne la nag amul ku mu yemool ci li nga xamante ni maanaam moom mooy mbindee fi ba tax na rek boo ko nammee ca jikko ja rafet ja boo ko nammee ca taar ba boo ko nammee nga dem xoolee ko nit kooku rek sa cofeel gi daal di wàcc dégg nga mun la nag kon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo ko bëggee da nga am ay ngëneel lan mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yonent bi dafa wax ni man kenn du gëm ci yéen lu dul ni dama koo gënal ay doomam gënal ko boppam gënal ko ay waajuram gënal ko alalam waaye nag gënal ko léppam kooku nga nag bu demee ba maanaam dajale yooyu yëpp nag ci la nag bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dooree dugg ci moom mu jaral ko mu jël alalam di financé ngir lan diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal taxaw macha allah waaye nag mu jël temps am di ko financé di ko dépassé comme nii nga ngeen di ko defee di tasaare diine di filmer émission yi am solo ngir di ko tasaare laay dépassé ci seen temps ngir lan diine am jëmm ngir lan diine daal di taxaw parce que bu leen neexoon ngeen def ni ñeneen yor seeni site di publicité yi nga xamante ni bii mari day taal ku ko gis doo ko ñame xoolaat ndax boo xoolaatee ay daan tegu sa kaw waaye nag ngeen jël loolu teg ko ne xool li nga xamante ni moo am njëriñ ngeen di ko teg di ko tasaare. macha allah da ngay dawal fas bi. naam fa zaaka afdalul ibad wa hadi ila rasad. lu ci tegu muhibbuhu naalal ayat min qadirin muqtadiri. la ilaha illallah. mu mel ni daf ñoo bëgg a xamal lan mooy judd ga moom sallallahu alayhi wa sallam. bés ba mu juddoo. mu ni la mawliduhu misla rabi'
lil ardi fii chahri rabi allahu akbar waaye nag fasaada min ajli safi ala jamil ashuri dëgg la de waaw juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ ma xam bu na neen daal bu ma la ko doon misaalalal jamono ji comme que Saalum moo ñu ëpp nawet waaxul ba foofu nga gis comme que yàlla ji taw na toolu gerte ya foo xool ma nga verte naat toolu dugub ja foo xool ma ngay verte di naat waaye nag yow foo teg sa bët rek sa xol di sedd ngir naataange googu nee na keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma juddoo naataange googu maanaam moom la andi woon mawliduhu misla rabi lil ardi nag fii chahri rabi ñeel suuf si yëpp ci weer woo nga xam moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo waaye nag fasaada min ajli safia ala jamil ashhuri nee na nag ci la weer woowu nga xamante ni di weeru rabiul awal nga xamante ni moom la ñu dëkkmal nee na ca la doonee ak sang amee ak ngëneel ci mboole seen weer yi ngir lan teddaange gi nga xamante ni bii yàlla borom bi subhaanahu wa taala jox na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ki nga xamante ni kii moo woote diisoo woon ak Cheikh Abou Mouhamed Kounta di Cheikh Seydil Hadji Mal di dëkkandoom wax na ci lu mel noonu wax ni wa aamun summa shahrun summa yawmun ata fihi lhuda qarnul quruni sururun fii sururin fii sururin waaye wa iidun duna ayaadil uyuni dégg nga loolu Maodo moo wax loolu nee na judd gi nga xamante ni ci la Yonent maanaam at mi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu ak weer wa nga xamante ni bii moo ko ëmb ak bés ba nga xamante ni bii ma nga ca seen biir nee na weer wa mbég la kon nag weeru gàmm na ñëpp yëg ni weeru mbég la kon nag lu ci nit am ci alal mbaa sa temps na nga ko dépassé ngir weer woowu dégg nga at mi atu mbégte la waaye bés bi nga xamante ni bii ci la judd te ñëpp di ko màggal di judd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nag bés boobu tam bésu mbégte la kon nag nit ki war nga caa bég waaye nag di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko màggal dégg nga ak di ci defee ca war sëñ Mouhamed Bouna ndax indi na date exact bi nga xam ne ci la Yonent bi judd ahankay nee na mawliduhu dégg nga mu ngi wax naan misla rabi lir aadi fii chahri fasaada min ajli safi ala jamil ashuri bil baladil mufaddali makkata xayril qibali saani rabbiyil awwali ma asratin fil ashuri waaw nee na keroog bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga juddoo ca Makka nee na bil baladil mufaddali makkata xayril qibali saani rabbiyil awwali ma asratin fil ashuri nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko bëggee xam bëgg xam moom fan la juddoo nee na ma nga juddoo ca dëkk ba nga xamante ni bii moom la yàlla gënale di Makkatal Mukarrama fa la juddoo Makka waa kay mu ni la nag kañ la juddu mu ni la fukk yu topp ñaar ala jamil ashuri dégg nga ci maanaam li nga xamante ni borom xam-xam yi wax nañ ko maanaam mu gën a siiw moom mooy lan ma nga judd fukki fan ak ñaar ci weer yi nga xam mooy weeru gàmm dégg nga moo tax boo demee ci yeneen téere yi ñoo andil la ku ci mel ne urjizatul miya nga xamante ni wax la ni mawliduhu fi asiril fadili rabbiyil awwalinil amal fiili lakinnamal mashhuru saani asrihi fi yawmil isnayni tulu a fajrihi nee na juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñii wax nañ ni fukki fan ci la tombeel ñii ni fukki fan ak ñaar waaye nag ca la nga xamante ni bii borom xam-xam yi maanaam jéng nañ jëm ca mooy fukki fan ak ñaar. Oustaz Baye Sidi Dione moom la ñu dalal fa tabarakallahu dégg ngeen li nga xam ne mu ngi koy wax ci yéen sallallahu alayhi wa sallam kon dafa mel ni yéen ñi ñuy seetaan xam ngeen ne yonent bi amul kuñ ko war a dendale xam ngeen ne tamit moo gën ci lu yàlla sàkk waaye xam ngeen ne Makka la juddoo waaye xam ngeen ne fukki fan ak ñaar yi ci weeru gàmm ci la judd kon macha allah mbokk yi yéen ñi nga xam ne ñu seetaan seen mag bi di Albichri TV ñu ngi sàkku si yéen ba tey ngeen gën a abonné rek ngeen gën a abonné gën a commenté di gën a aimé fa tabarakallah bu ko defee ñu gën a am doole kon ñu ngi nuyu mboolem téléspectateurs yi rek di wax ne rek tey dañu fas yéene xuus yéen sallallahu alayhi wa sallam kon di nuyu mboolem doomu Serigne Mouhamed Bouna yi ci taaw ba cim caat ci góor ak jigéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ak mboolem taalibe mi waaye sëñ Baye Sidi Serigne Mouhamed Bouna yemul foofu de. ngir ñu njëkkantu te gaaw. waaw nañ dawal fas bi. bim ñu xamalee moom sallallahu alayhi wa sallam. kañ la juddoo ak fan la juddoo. dafa mel ni daf ñoo bëgg a jàngal. wax ñu ban giir la sallallahu alayhi wa sallam bokk. est-ce que.
ak géer googu mu bokk ñoom lan la ñu amee ci moom ci juddoom ndax nit tey bu amee njëriñ njëriñ googu mbokkee ñoo ci war a njëkk jëriñoo walis keneen di ci jëriñu moo tax mun ne ñu nag lama gada xayrul arab ila qurayshin yantasib faaqat bihi qullal arab min baadiyin wa xadarin keroog bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na bokk ci géer googu ñuy wax géeru arab dégg nga waaye yemu ca ñu askanale ko ci waa bani Quraysh nee na nag faaqat bihi kullal arab min baadin wa xadari nee na nag waa Quraysh nag askanale gi ñu askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen biir nee nag ci la ñu kawe mboole seen arab yi ngir lan teraange gi nga xamante ni bii ki nga xam bokk nekk na ci seen biir li ko yàlla defal ci ngëneel ak li mu ko defal ci li nga xam maam mooy teraanga kon mu bokk ci giiru arab naam kon yonent bi arab la waaw soo leen askan bu mu bokk kon mën nañu wax ne arab la macha allah nee na fi yawmil isnayni agar wulida wan zaxat darar an kulli man qad intashar bi nuurihi l muntashiri nee na ci bésu altine bay aji pell ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu waaye ba mu juddoo wan zaxat darar ca la dindi lépp loo xamante ni loraange la ndaxte bu ñu fàtte ni nit daan na juddu bu juddoo bu dee jigéen la arab yi dañ daa wax ne dañuy yàq société ñu daal di gas ba mu xóot daal di suul keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo andi ak humanité andi ak maternité ci la fexee loolu nga xam ne daan nañ ko def mu daal di dàq ba faw loolu amatul. kon xanaa droit de la femme bu ñuy wax. parité bi xanaa yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko andi implanté ko ba tax tey tubaab yi jot ci maanaam di ñu ko imposé dañ ko waaye boo fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon na ko bu yàgg ndaxte ba mu juddoo wax nañ leen ni carrément maanaam même mala yi sax dañ doon saafonte seen biir ngir lan wormaal li nga xam maanaam moom mooy juddu googu na képp koo xamante ni jën yi ci biir géej gi yooyu yëpp suñu xam ne bu ne daan ko taalif na ko ci ay wolofal maanaam jàngale na ko xamale ko waaye nag lu ñuy gën a dem ci biir weeru gàmmu gi ñuy gën a am spécial plateau yoo xam ne dañ koy def uniquement maanaam ngir wolofal yi nga moom jàngale nag ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp xam ni maanaam moom Serigne Mahamad liggéeyam maanaam am na solo loolu dégg nga moo tax mun nag wa kamraat min ajabi aminatun ummu nabi laylata mahwil qurabi bi nuuri ahmad ashari nee na keroog bi nga xamante yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam juddu na ñaata ci ay kéemtaan moom la sunu yaay amina maanaam gis dégg nga guddi gi nga xam maay guddi faruk njàkkere yi ñaata ci ay kéemaan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg maanaam moom la gis bokk na ca moom yooyu noonu mu ni kamma di xayri muntaqa sababatan isra maqa bi tarfihi li zartaqa ilal maqaamil akbari nee na keroog bokk na ci yooyu kéemaan keroog bi nga xamante ni bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam judd na dafa judd rek moom sallallahu alayhi wasallam ñu ni mu ni cëpp daal di sujud mu mel ni ki ab mag mu sujud samp ay bëti woo moom samp loxoom daal di sujudal yàlla waaye nag sàbbaal ko màggal ko bi mu siggee nag la yëkkati baaraamu ŋàññeekaay ba daal di koy joxoon ci kaw di wax ak yàlla naan ko subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allahu wallahu akbar macha allah mbokk yi mu sànni baaraamu ndeyjoor gi di sàbbal sunu borom moom yonent sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu moom la ñuy waxtaanee mbokk yi mooy gën lépp moo tax ñu sàkknu ginnaaw bu ko yàlla sàkkee ngir boppam kon mbokk yi sëriñ bi Oustaz Baye Sidy Ndione ñëw nag ñun ci lu bari waaye fu ñu ñëw ak moom rek mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu ñu waxee fu mu bokk bëgg nañ ndax ñun dañu bëgg lépp di leer war nañoo xam baayam war nañoo xam ndeyam war nañoo xam côté googu daal bu ko defee nga xam ne dañ xam ne yonent bi nit la ni ñun waaye lim nu gënee daal yàllaa ko def ci moom fa zaaka afdalul ibad lim ñu gënee yàllaa ko def ci moom waaye nit la ni ñun kon fa tabaarakallah am na ndey am na baay kon mu sallallahu alayhi wa sallam ak ñaata fan la dund ak at la dund ak yaayam wala ñaata at la dund ak baayam yooyu yëpp suñ ko xamee dañu xam ne sallallahu alayhi wa sallam dëkkati dëgg-dëgg kii daal yàllaa ko defaral boppam daal bismillah teg ci abiyaat bi mooy muqaddasan iswalida min daranin wa sajjada ka badri tamma isbada min zulamin lil bashari nee na ba mu juddoo moom sallallahu alayhi wa sallam yàlla da koo seetal ci lépp loo xamante ni tilim la comme lii daal doomu aadama tey bu juddoo
ñu ni nañ ko tusngal bu juddoo ñu ni nañ ko sang bu juddoo ñu ni nañ ko laytaayal bu juddoo yooyu nga xam dees na ko defal doomu aadama yëpp ngir lan buy dikkaale ak sobe nee na keroog bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam judd na yooyu yëpp day yàlla da ko cee dañal parce que ci biiru yaayam nee na ci lañ ko malaaka yi fekk daal di koy sang tusngal ko maanaam defal ko lépp loo xamante ni bii danañ ko defal nit koo xamante ni kii maanaam dana judd moom sallallahu alayhi wasallam macha allah dégg nga léegi nag moom laa doon expliquer ak ci li nga laaj léegi fan la bokk ñan ñoo ko jur ñan ñoo ko nàmpal ak yi ci aju moom la sëñ Mouhamed Bouna di toftal ci wax ji wax ni lama gada xayrul arab ila qurayshin yantasib faaqat bihi qullal arab min baadin wa xadari ba mu bokkee moom sallallahu alayhi wa sallam xëy bokk ci géer googu ñuy wax banu Quraysh géeru gi nga xam mooy géeru Quraysh te moom sallallahu alayhi wa sallam wax ni yàlla moom moo tànn géeru arab yi ci géer yi ci des waaye nag ci biir géeru arab yi mu tànn ci banu Hashimi ci biir banu Hashim mu tànn ci waa Quraysh moom ci biir waa Quraysh moom mu daal di ci tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gën ñëpp dégg nga nee na bi nga xam bokk na foofu moom sallallahu alayhi wa sallam di askanalewo ci géer googu ci la waa géer googu nag gënee mboole seen géer yi nga xamante ni bii duñu géer googu di géeru Quraysh ci baadiya yi ñi dëkkee ci teer ga ak ñi nga xam ne dëkkee nañ ci kaw ga waaye nag min urbin wa min ajabin sallallahu alayhi wa sallam yaay Amina moom moo ko jur defe naa ni loolu moom ñëpp xam nañ ko moo tax ci siira sax buñ la ko dee jàngal dinañ lay faral di wax ni ñaar daal la ñu xam ni xilaaf amu ci mooy lan Abdoulaye mooy way jur yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Amina maanaam moom moo ko jur waaye boo génnee foofu moom yi ci des yëpp gars yi dañ ci andi ay xilaafaat am naa ne man xaw ma sax kan moo ko woyaatoon muy baay Abdoulaye mooy baayu nabi yaay Aminata mooy yaayu nabi Alimatu Saadiya boobu booy bu yàgg la nga xam ne da nga koy miin boo xam ne da ngay xam ne yonent bi daal kii mooy baayam kii mooy ndeyam kii moo ko nàmpal léegi nag gaa dañuy jaawale Alima ak Amina ku ko nàmpal ak ku ko kii sëñ bi macha allah fi nga dugg baax mu ni la mi ngi noonu moom nag jotu dund ak waajuram ndax laata waajuram di gane àddina moom sallallahu alayhi wa sallam fekk maanaam boo laata moom muy judd moom sidna sallallahu alayhi wa sallam fekk waajuram génn àddina sallallahu alayhi wa sallam bu góor waajuram bu góor waaye nag bi mu juddoo dund ak yaayam Amina ñaari at ci la yaayam daal di faatu ñu wax ni sax maanaam keroog bi nga xamante ni bi ànd na ak waajuram doon dem di nuyoo ji ay nijaayam nee na ca yoon wa nga xamante ni fa lañ doon dem ca la yaayam faatoo moo tax fa lañ ko rob moom sunu yaay Amina dégg nga boobu nag bi nga xamante ni rot nañ yaayam ki nga xamante ni kii maanaam moom moo méngoon yar ga du Suwayba dégg nga nekkoon jaamu Abu Lahab ba dégg nga Abu Lahab gore leen ko ngir lan bi mu ñëw xibaar ko ni ko Amina mucc na mun ko lan la mun ko doom bu góor ci la ko waxoon ni nag goreel naa la Suwayba moom keroog bi nga xam yaay Amina faatu na moom moo jël Amina dem ak moom moo jëleen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam delluwaat ak moom Makka ngir nag yéegal ko ki nga xamante ni moo nekkoon bàyyi tëxam xamal ko ni kat yaayam génn àddina kon nag mu ngi nii ak yaram yow yaa ko war a méng kon de xanaa kii mooy girim nag naam naan girim dëgg xanaa mooy sallallahu alayhi wa sallam waaye nag xikma maanaam moom moo ci ne parce que laata moo juddu baayam génn àddina mu dem dund ak yaayam quelque ci at yaayam génn àddina boobu nag yàlla jël yar ga nag maanaam méngal ko boppam donte nag jaarale nag na ko ci ay loxo ci ay bàyyi tëxam ak yu mel noonu di ko yar di koy jàppale ba nuboo gi di dikk waaye boobu fekk yàlla moom moo bëggoon méngal boppam maanaam yar ga parce que doom moom bu yaroo ci ay loxo way juram amaana am na noo xamante ni bii mën na koo bañ a demee waaye nag ci tànneefu yàlla ak tànn gi mu ko tànn moo tax nag maanaam mu daal di koy defal loolu ndax bariwul ci yonent yi koo xamante ni kii ñàkk naa dund ak way juram yonent yi ba dañoo dund ak seen waajur waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom yàlla nattoo ko loolu da koo teel a débranché ci digganteem ak ay way juram ngir la nag mën koo orienté nag daal di koy yaral li nga xam maa mooy boppam firiwut ni nag maanaam bu ko ay way juram yaroon du baax waaye nag yàlla maanaam moom moo nammee noonu ay mbiram ci biir téere bi ñu bëgg nga gën cee ñëw ndax sëñ Mouhamed Bouna dafa mel ni lu ñu bëgg a xam ci yonent bi rek jàngal nañu ko ci téere bi nga ñëwaat ñu ci téere bi ñu soog a ñëw ci yeneen question yoo xam ne dañ koy def ci olofal incha allah mu lay wax naan bi nuurihi qad ihtadat ci ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom waa Quraysh ci la ñu gindeekoo bi fadlihi qad fudilat ngëneel ga nga xam ne yàlla defal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ñu gënee ñoom waa Quraysh
bi izzihi qad sharufat ci teddaangeem ci la ñu amee ak sharaf moo tax yéen ñi sant Kunta tey seen ak maanaam seen ak saraf gi nga xam ne am ngeen ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen ko jëlee ndax yéen a doon ay sëtam léegi nag ngëneel goo nga xam moom yonent bi yàlla jox na ko moom sallallahu alayhi wa sallam ca la leen ci compalee képp koo xamante ni bokk na ci géer googu di géeru Quraysh nga daal di am li nga xam maanaam moom mooy ngëneel googu moo tax mu ne fa kam lahaa min fixarin kon nag ana ñaata wala bari na loo xamante ni ñeel na leen ñoom géer googu di géeru Quraysh ci li nga xamante ni maanaam moom mooy ndam ga waaye nag mu bëgg ñoo jàngal wax ñu ni ginnaaw bi ñuy bégee maanaam nit moom teraanga moom bu taxawee ñaara ciy taxaw mooy ñan ñii dañuy bég ñii daal di lan daal di mer mun la nag ñi bég am nañu ngëneel am nañu teddaange am nañu sharaf am nañu lu ne waaye nag ñi ci meroon ak sul ida xad wudi at bi izzihi xiina raat safaan ak noonu nga mooy simbeeku nañu maanaam tabbi nañu ci ak mbonteef goo xamante ni keroog bi nga xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam judd na ñoom ñu daal di koy gis bi xaaraha qad yabisat ma jamil an xuri seen safara soo nga xam ne taaloon nañ ko daan ko jaamu di saawaata ak beneen kii ba dama koy fàtte ci burdu ba dégg nga di ko jaamu ay junniyaat keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo nee na safara sa dafa daal di fay ba mel ni foofu mu mën a mosta tàkk dégg nga waaye nag wa naaruha qad tafiat asnaamuha tanakasat mulukuha qad xarisat kam lil ila min qadari nee na seen géej ga nga xamante ni tam daan nañ ko jaamu dégg nga nee na géej ga bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo dafa ñiis ba mel ni foofu mu mos a am ndox léegi nag moo tax bu seeri di ñu wax ci burdu ba naan dafa mel ni dañoo jël place ndox ma yóbbu ci safara sa jël place safara sa yóbbu ci ndox ma waaw ka anna bil maa'i aha min balalin wa bin naari min dararin dégg nga nee nag dafa mel ni keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo xikma googu la yàlla defal dafa mel ni dafa jël ndox ma fayee ko safara sa jël safara ñiisalee ko li nga xamante maanaam moom mooy ndox ma ngir lan bëgg toroxal rek ñi nga xam maanaam ñoom ñooy noon yi nga xam ñooy noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëmu ca nee na asnaamuha tanakasat ñoom keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo seen xërëm yi nga xamante ni bii ñoom daan nañ ko jaamu ca seen palais ya nee na xërëm yi maanaam dañoo ñëw daal di sëgg daal di lemu ngir lan maanaam am njàkkare waaye nag ci li nga xam ne maanaam moom mooy juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga mulukuha qad harisat seen buur ya wedem nañu la leen wedem loo mooy tey daan nañ tëdd ci seen gàng naaya seen njoogaane di leen baaje waaye keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo lal ya dafa mel dafa wëlbati ko ci ñoom lal ya féetee ci kaw ñoom ñu daal di féetee ci li nga xam ne moom mooy suuf moo dina këm li daa min kadari ana ñaata lu ñeel noonu ci ay alkandi yoo xamante ni juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu juddoo rek teg tale na li kat maanaam caaxaan moom dafay daal di baw ko xërëm jaamu xërëm jeex waaye nag tabbi ci li nga xam ne moom mooy wéetal yàlla ak di ko li nga xam ne moom mooy màggal dégg nga mun la isil iwaanun kasara wa baana qasru qaysara li makkata ummil qura islaha nuru mudari nee na iwaanu kisra ba pale ba rëj loo na ba maanaam ci seen balcon yu bëree bëri daal di ci mabbeeku yu bëree bëri daal di mabbeeku ci pale bi nga xam ne mooy pale Kisra te ne nañ ko tabaxee woon amul marteau bu ko mën a yett beneen bi ci des amul pikk boo xam ne mën na koo yett waaye nag jàll bi muy bëgg a wonee dëgg bi yonent bi juddoo rek ca la pale bi daal di rëj-rëjlu nag seen kii ya daal di tàmbalee maanaam màbb seen keno ya di màbb dégg nga waaye nag bu mu juddoo itam nee na leer ga ñi nekk Makka nekk Saam nee na ñi nekkoon Kaysar daal nañu gis ñi nga xam ne nekkoon nañu Makka nekk Makka di gis li nga xam ne waa Kaysar ngir lan leer goo xamante ni leer gu ball fu ni toll maanaam di ko seen ngir lan di xibaare li nga xamante maanaam mooy juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga moo tax mu ne la sallallahu alayhi wa sallam boo demee ba ci biir dégg nga mi ngi lay bëgg wax ni toroxtaange gi nga xamante ni Iblis am na ko ci juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa yawma milaadil amin istataa nuurul mubin wala iblisul la'in li sarmi hablil munkari nee na keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo nee na Iblis mu bon ma dégg nga malaaka yi wàcc nañu ànd ak wor ma ànd ko biddéew yi ngir lan maanaam màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di baajewu di bég dégg nga di dem di ñëw malaaka yi wàcc ba ci suuf dégg nga di lan wormaal juddu googu ak di ko li nga xam ne moom mooy màggal waaye Iblis mi nga xamante ni bii moom la dëgg neen nekk ci loxoom nee na keroog dafa tiit yuuxu ngir lan ci nga xamante ni ñëw na pour lan maanaam yàq li nga xamante ne moom mooy mission ba sallallahu alayhi wa sallam juddu googu nag Iblis da cee yuuxu
jooy ba maanaam fu nit toll nee na di dégg li nga xam ne moom mooy yuuxu li nga xam ne moom mooy iblisa moo tax mun la wa yawma milaadil amin istataa nuurul mubin wala iblisul la'in li sarmi hablil munkari dégg nga waaye nag jaa sururun wal marah wan zaaha kawkabu tara isbaana jeyla mul fara an unsurin muttahari nee na keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo mbégte ak kontante dikk na dégg nga ci ñi nga xamante ni war nañoo bég war a kontaan ci juddu ga bég ca lool moom sallallahu alayhi wa sallam waaye nag xablil munkar bu mag caaxaan dafa mel ne dañ koo dog mu daal di dak ngir lan al unsurul mutahari ngir aji laab ji lamp wi nga xamante ni bii mooy lumière dëgg ñëw na lan ngir daal di leeral loolu ngir bàlla loolu. macha allah oustaz fa tabarakallahu dafa mel ni yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel seen chaîne bii de Albucheyfi TV kontaan ngeen mbokki Albucheyfi nag mooy jaasi diine gi te leer lañ soxla mooy wax mbaaxu yonent bi ak wax ci yéen sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yéen seen xol yi dina tooy ba ku amoon ngëm gën a yokk ku gëmutoon nga gëm ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam gëm ko mooy lu ñu njëriñ waaye sopp ko mooy lu ñuy njëriñ waaye topp ay njàngaleem ak ndénkaane mooy lu ñuy njëriñ kon yonent bi daal suñu njëriñ lépp mu ngi tënk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci roy ko ak def ni mu daan defee kon fa tabarakallahu dafa mel ni loolu téere la woon boo xam ne ci arab la nag waaye dafa mel ni Serigne Mohamed Bouna def na yoo xam ne ngir ñun saalum yi la ndax ñun wolof yi nga xam ne sunu arab dëgërul lool te jànguñu ñun waaye ñun soo waxee olof ñu mën koo dégg Serigne Mohamed Bouna tamit ndax ma wax na ci benn woyam ne peese kat daa war a xam barigo waaw ndax yow booy peese ñu naan la kilo 1 kilo di ko wax ci yeneen kii te xamoo lan mooy barigo kon bu ko defee day xaw a métti ci yow ndax balhul xaraami xat bara xal bi wa bit zahira ba woy ba jeex ay arab la ku ko déggul doo ko xam waaye bu ko waxee ci wàllu olof ndax oustaz mën nga ñoo ñamal ci li nga xam ne sëñ Mohamed Bouna wolofal na ko ci yéen sallallahu alayhi wa sallam ci wolofal boo xam ne ñun ñiy déglu dañ ko mën a dégg gën a comprendre ndax Albucheyfi TV daa bëgg lépp di leer ku nekk gis sa bopp ndax sëñ Mohamed Bouna woy na sax ci bambara pël ak lu ne woy na ci te xam naa dinañ ci ñëw de ndax bu soobee yàlla dañu jërëñu déplacé wu ba ndànk naar dem fekk fa ay njabootam nga incha allah waaye sëñ Baye Sidi ñëwal ñu si olofal yi liñ ciy ñëw mooy li ñuy def yóbbalu gàmm. Yóbbalu gàmm. waaw allahu akbar. li tax nag ñu di ko def yóbbalu gàmm. mooy inkaarkat yi. dañ leen di wax ni duumu alal inkaar rek. waaw dëgg la. yéen moom sax leen ci weddi. waaye ñun moom. ala kulli xaal. dañuy màggal di gàmm. dañuy gàmm. kenn mënuñu koo tere. ndaxte bu fekkente ni. est-ce que. Suwayba mi ma la doon wax ni moo àndoon ak yaay Amina. doon yóbbu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay baay tëxam faatu dab ko Suwayba moomu maanaam xibaar dikk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sangam loolu tax ñu goreel ko dégg nga waaye nag sangam boobu ko goreeloon nekkoon koo xamante ni noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon ba tax saar wàcc ci alquran ngir lan di ko ci ŋàññi ak ay njabootam wala lenn ci ay njabootam kooku bég ci jur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu goreel ci jaamam meew ma nga xamante ni bii jaam boobu nampaloon na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax ci bés boobu nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu woon dégg nga bés bu accès sak altine boo demee ci Saxiixul Buxaari da nga ko ci fekk nee na dañu génne Abu Lahab ci bàmmeelam waaye nag di ko bégal ay baaraamam di ball meew ma nga xam ne moom la jaamam nampaloo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy màcc meew moomu kon nag bu fekkee kooku moo na am loolu sàkkamtu mag ñi nga xamante ni bii jóg nañu li tax mu am ko mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax comme dafa goreel jaamam jaam bi daa ñëw ni ko sa jabar ja day mucc na waaw wala sa jabaru rakk ja day mucc na mu ni ko aha lan laa mu ni ko góor mu ni ko nag góoreel naa la ci xibaar gi nga ma xibaar bu neex bi waaw loolu de moo tax mu góoreel ko bi mu ko góoreelee nag yàlla tam am ak maandute xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du ko lebal teranga mu di la fay safaan ba mu mbégte moomu amoon ci bés boobu doonte benn bés la yàlla ni nag bés boobu bés bu accès la mu ci bégge woon ak la mu defoon ci digganteem ak jaamam boobu ñun nag dinañ ko fay doonte ne du tee nag ñu maanaam li dal suñu diggante ak moom mooy ŋàññi ga di ne ci moom waaye nag mbugal ma war a dal ci moom mu nekk ci dal ci kawam moo tax benn shaa'ir di wax ni iza kaana haadha kaafiran
jaa dammahu fa tabbat yadaahu fi ljahimi muxallada ata annahu fi lyawmi lisnaini daiman yuxaffafa anha bi ahmada masrur tuura umrihi fa ma zannuko bi abdillazi kaana bi ahmada masrur wa maata muwaxidan nee na moom laay jubal rek dama ciy def direct lii jaaruwaay la kooku dafa wax ni bu fekkente ni kii ab yéefar la woon tabbat yadaa wàcc ci moom mu nekk ak ŋàññeem dégg nga léegi mu ñëw ci xibaar ni kat bésu altine bu jot dees na yombal ci moom ak mbugal mun la na kon fa ma zann ko bi abdillazi kaana bi ahmada masrur wa maata muwahidan ban jot nga am ci jaam bi nga xamante ni jullit la wax na ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah waaye yemu ci di taxawal ay waxtu julleem di joxe azakaam di def ba mboole seen farataam dégg nga ba noppi yemu ca dégg nga di màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku kon ban jot nga am ci moom dégg nga sëriñ Mohamed bu na nii la nag ku nay te réer di leen wax ni gàmmu bi daala bu leen gëm waxam ne leen ko saytaane nax na la waxaat ko dégguma ko waxaat dafa ni ku nay te réer ku nay te réer di leen wax ni gàmmu bi daala waaw bu leen gëm waxam ne leen ko saytaane nax na la allahu akbar mu mel ni bi mu waxee loolu ñu laaj ko ñu ne ko waa yow loolu nan la ñuy mën a xamee ni ka taxaw naan man xaddasa fi amrina hada maa laysa minhu fa huwa raddun nan kooku nan loolu lan la ñu mën a xamee ni moom dafa nay déréer la ñu mën a jox mënuñu xanaa gisoo imam Nawawi te mustafen imam Nawawi te mustafen gàmmuk rasul su dee bi daa rafet na kon nee na kooku alim la woon imam Nawawi defe naan képp kuy jàng dégg nga ko mun la kooku mustafen te màggal na juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mun la kon su dee bi daa rafet na kon Abu Saïd buurub jullit bu baax ba woon xanaa yëgoo gàmmam gu rëy gu siiw ga woon juróomi junni xar la ren di sarxe ko ba sub keroog Abu Saïd kenn gënu ko juróomi junni xar la ren di sarxe ko ba sub keroog Abu Saïd kenn gënu ko mu leen a teg na ca ren di fukki junni ci ganaar sarxe keroog fanweeri junni ci dinaar fanweeri junni ci bagaan fees ak ginjeer la suukar jox fanweeri junni serviteur dégg nga waaw miskin ya ak yatim ya naan ko jërëjëf alim yi naan ko yàlla na yàlla fay sa jëf taxul mu fay nabi yoneen kenn du ko dab duggoon ko nag rasul julleeg tasabbu waay Serigne Mohamed Bouna waay dégg nga de waaw loolu ñii taxawal maanaam màggal judd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yóbbee leen tey maanaam ñu am taxawaay bii jël seen alal financé ci dépassé seen lépp ñu xam diine nag teg ci parce que bu ñu koy def defewuñu ci ak riiraange ñu am loolu juróomi junni xar la ren di sarxe ko fanweeri junni ci bagaan fees ak junjeer la suukar jox fanweeri junni serviteur mu ne nag bésu keroog miskin ya ak yatim ya naan ko jërëjëf alim yi naan ko yàlla na yàlla fay sa jëf waaye nag taxul mu fay nabi yonoon kenn du ko dab du gën ko nag rasul juleeg tasab du xew mbokk yi kon noonu xam ngeen ne kon gàmmo am na ay dalil yu wër ñu jiitu daan nañ ko def kon mbokk yi mu ngi noonu sëñ Mohamed Bouna nee na ku di nga gàmm daal kooku dafa nay dafa réer te seytaane nax na ko wallaahi waaw loolu ci dolli waaw dégg nga mu ni nag falhamdu lillahi allazi hadana bil mustafa xayril bani adnaana njol makka moo di ibnu abdullahi borom junjum ya ci rasulullahi jaamu doon laaj sànq ci baayam mun la abuhu baayam ba doomi abdul mutalab noobal ba raw na ci góor ñi kenn du ko dab waaye nag wa ummuhu ndayem ja amina moo gën ci jeegi laaxiraak yu àddina muhammadun moo gën ci doomi jeeg ji kon bintu wax bin ub na lambi jeeg ji muhammadun moo gën ci doomi jeeg ji kon bintu wax bin ub na lambi jeeg ji bintu wax bin mooy sunu yaay amina dégg nga kon nga gis ni sëñ Mohamed Bouna maanaam amul lenn loo xamante ni bi bàyyil nañu ko buñ ko naree topp nag yaakaar naa duñ fi jógee te sànq maa ngi lay wax sama ngànt waaye am na solo gaan gi neex na lool xam naa dinañ am yeneen jotaay sa incha allah rabbi fa tabarakallahu bu ko defee mbokk yi nga gàmmu gi des na tuuti dinañ gën a am beneen jotaay boo xam ne yi ñëw ngir ci wolofal gi rek nag ndax man damaa daanu bu nga duggee ci wolofal gi ndax sëñ Mohamed Bouna man da nga naan waaw moom kii te pourtant gannaar la jàngee gannaar la jàngee waaye dégg olof boo xam ne
te bu waxee arab it ngeen ne déet kii arab la bu waxee bambara ngeen ne lii la bu waxee lii ngeen ne lii la kon fa tabarakallahu yàlla mooy loolu innal fadla bi yadillahi yutihi man yashaa'u wallahu zul fadlil azim kon nga gis ni sëñ Mouhamed Bouna daal suñu toppee ay njàngaleem lépp lu yéen sallallahu alayhi wa sallam dinañ ko xam te dinañ gën a bëgg yéen sallallahu alayhi wa sallam kon jaadu na nag yéen ñu sama mbokk yi nga xam ne yor télévision yi yore internet yi yore rajo yi ustaas yi itam ni ñu gën a gëstu ci waxu Serigne Mouhamed Bouna Kounta yi bu ko defee ñu di ko jàngale doy na sëkk gis nga bala ngaa jeexal bosam bay dugg ci imam Bouchayri ak ñooñu da ngay gis ne da ngay màndi te kon jaadu na nit ki nga xam ne moom la gëm yaakaar ko soo koy jàngale ci mbindam day gën a sawar gën a xam ne Serigne Mouhamed Bouna ndekete lu ñu topp Kounta ndekete lii moo doon seen njàngale te ndekete nii lañ amoon lii lañ taalif lii lañ fi ba jaadu na ñu xam ko kon fa tabarakallahu ñu ngi bég loolu oustaz di kontaan bu baax dafa mel ni waxtu bi moo ñu dab kon mbokki abonné yi bu leen ko fàtte ak partagé yi ak aimé yi ak commentaire yi kon bu ko defee oustaz ñu jox la rek nga defal ñu sa kàddu yu mujj ndax yaa ngi war a dem bayaan ci jumaa ji nii kon bu ko defee rek incha allah nga defal ñu sa kàddu barakallahu anna xayran sëñ Abdourahmane di kontaanaat ci dalal gi ñun moom xëy na lii la ñu am ku ñuy soññi rek ci lan ñu dem jàngiwaat te lii nag maanaam moom mooy soññe gi ci jiitu ndax ku bëgg a wax nit ñi taxaw déglu la kooku foog nga jàngi kon nag loolu ak soññe la ñeel ñu waaye dañu ci sant yow mi nga xamante ni yow yaa ko jiite dégg nga ñoo ngi la ci sant bu baax di kontaanaat bu baax ci émission bi waaye nag di jéggalu ñi nga xam ñooñu seetaan à travers sunu chaîne bu Seyfi TV ci njuumteef yi nga xamante ni juum nañ ko ci émission bi waaw ñàkk a waaj gi bokk na ci waaye nag beneen bi ci des gàtt xam-xam gi bokk na ci beneen bi ci des ñàkk fasaxa gi maanaam mi ngi ci kon nag ñu ngi santaat yàlla bu baax waaye di wax benn kàddu rek di li sëriñ Xalifa waxoon mooy lan képp koo xamante ni jóg nga di dem Njaasaan na la fa yàlla ak yonentam ba rek yóbbu bu ca folklore bokk bu ca leneen ak leneen a bokk ndax ala adimu laylal wiladati xisbatan isa lam yakun naxwal xaraami udulun màggal leen juddu ga ci sellal ci lépp bu fekkee ne jéngulaa jëm ci lu xaraam nen na Maodo ne na ngay dégg ni kat lu baax la kon nag loolu rek la ñuy soñwaat ñëpp di jiital suñu bopp soñe goog suñu bopp ak mboole seen taalibe yi nga xam dinañ jóg di dem Njaasaan in uridu ila al islaha mastatatu wa ma tawfiqi ila billah assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon bàyyi xel ci seen chaîne bi di Albouchayfi TV ñoo ngi leen di gërëm bu baax di leen sant bu baax di ñaan yàlla may ñu fekkee gàmmu ak jàmm bu kenn manqué te ñu def ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee waaye def ko nga xam ne suñu borom duñ ci jëpp te dina nangu dogal yëpp kon di ñaanal mbokk yi nga xam ne ñu ngi waaj ngir dem Njaasaan di ñaanal xalifa bi mu yàgg fi ku dégg ren comité scientifique bu ñu liggéeyee ba génn thème boobu buñ ko traité di nga xam ne njëriñ kese lay nekk ci jàmm te lépp daanaka mu ngi tënku ci jub rek kon nañu fexe jub ndax gis nga jub mooy lépp kon bu ko defee ni ko oustaz waxee sëñ xalifa bi joxe na ay digle yi nga xam ne kuy ñëw gàmmu Njaasaan noonu nga war a ñëwee waaye di nga gis tamit suñu mbokk Tiwaawoon yi nga xam ne fa tabarakallahu ndénkaane yi nga xam ne ak artu ak alerte yi nga xam ne joxe nañ ko ci ñi nga xam ne ñoo ñëw gàmmu Tiwaawoon kon nga xam ne Medina Baye tamit noonu kon fépp foo xam ne jullit mu ngi fagu ngir dem foofu dem gàmmu ji foofu moo xam ci dëkk yu ma tudd wala Ceneba wala Dakar Pikine wala fépp fu mën a doon ci àdduna bi rek nga xam ne Tiwaawoon Njaasaan Medina Baye Léona Niassène fépp rek ñu ngi waaj seen gàmmu kon yàlla na yàlla yóbbu ci ñëpp ci jàmm ñu gàmmu ci jàmm yonent bi nangul ñu sunu gàmmu yëpp di yiw di yokkute di doon jàmm ci réew mi doon sutura gu sax dàkk ci réew mi waaye doon tamit loo xam ne day doon càngat ci réew mi ngir jafe-jafe yi ñuy dund lépp mu jeex kon mbokk yi di leen sant bu baax di leen gërëm wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ustaz jërëjëf kontaan na macha allah jërëjëf